mbokk yi jërë ngeen jëf ñu am mbégte del siwaat fi ci kàttanu borom bi ngir waxtaanee li nga xamante ne moom moo di wàll xam-xam ak borom xam-xam bi di Cheikh Baba Casamance comme ni ngeen ko miinee ci ay bés bu nekk ñu ciy gindeeku ci wàll xam-xam tey ñu seet siwaat ko mu dalal ñu moom Cheikh Baba Casamance borom may yi sëñ bi ñu ngi lay nuyu. Cheikh Ahmad Tidiane maa ngi lay fay bu baax di nuyu mboolem ñi nga àndat ak ñi nga xamante ni ñoo ñuy bàyyi xel. ñu di leen ndokkeel ci weeru muharram bi ñu tàbbi muy mandaraka suñu dugg ci at mu yees bu ñu ko nattee ci hijriya. jërëjëf sëñ bi fi mu ne nag ku nekk xam ne actualité bi mooy wàllug tamxarit ñu génn ci bu yàggul ñu bëggoon rek sëñ bi nga dikkalaat ñu ci ana lan mooy tamxarit. waaw tamxarit de xam naa baat bi olof la. bu dee ci liñ jàng di arab muharram la weer wi tudd mooy weer wi njëkk ci atam jullit yi bu ñu ko nattee nag ci atum ren muharram bii ñu tàmbali moo ñu mandarga dugg nañ ci atum 1443 ci hijriya maanaam bu ñu ko nattee ci atam gàddaay ga bi yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam gàddaayee ci fi nga xam ne moo di Màkka di dem Madinatu Munawwara ci ndigal boromam. Cheikh Ahmad Tidiane ñaari compte ñoo am. dafa am lu ñuy wax hijriya am lu ñuy wax milaadiya. hijriya mooy gàddaay ga atam yonent Yàlla Muhammad. milaadiya nag boo ko déggee ñu koy nattee mooy ñu ngi ko dàkk ci juddu yonent Yàlla Iisaa. boobu tey defe naa ñu ngi ci 2021. waaye bu dee ci gàddaay yonent bi nag ñu ngi ci 1443. muharram bi ñu dugg moo ñu yóbbu ci at moomu. mu am yu bëri yu ci xew. yónnent yu bëri yàlla dafa leen ci xewal waaye ay natt yu bëri am ci bu ñu ko doon gàttal rek mun nañ ne mooy bis bi nga xam ne mooy weer bi nga xam ne doomu xaram am ñaari bis yi di Taasiya ak Ashura bi ñuy wax tamxarit mooy guddi reer gi ak bët set di bés ba ñuy ñaan ñi passé ko ci talaata ji ak àllarba ji ñii ci àllarba ji ak alxames ji muy Taasiya ak Ashura bis la boo xam ne yónnent yu bëri am nañ ci ay xewal bi ci gën a gàtt rek mu yónnent yàlla noo ci bisu tamxarit ci la gaalam nga teer ginnaaw bu ko yàlla joxe ndigal ne mu ett gaal te ñàkk ba ñu leen diggal lab yéen demit am na yu bëree bëri yu ci xew waaye fàttali ne imaam Hussein doonoon sët ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci Taasiya ak Ashura la ñu leeb fanam xew-xew yu bëri daal yu soxal diina am na ci tënk daal Cheikh Tidiane loolu mooy tekki lii ni duppee tamxarit ci wolof. ren atum 1443 wax nga ko ci ndorteel bi. yéen bu at yi di ñëw da ngeen di faral di ko gëstu ak itam wàll ka lis xaar ak seet yu mel noonu ngir xam at mi ana nan la war a mën a lan yan gàllankoor moo ci am ak at mi lan moo ci en tout cas ban at la 1443 bi buñ la doon laaj ban at la lan leen ci mën a jàpp. waaw Cheikh Ahmad Tidiane jërëjëf fàttali man laal taayal wax ji ne yàlla dafa bind ay mbindeef yu wute muy nit ak jinne mu def nit lu mu dund te paase ko rek xam na ko mu ngi ci boppam bu ko yittalee dina ko fàttale ko mu def jinne lu mu fàtte xamu ko waaye lu ci kanamam lu ko ci yitteel mun na ko wax dara ump ko te ñaari mbindeef yooyu la yàlla boole ñuy dund ci kaw suuf loolu moo tax ñu mën a am wax dara ci li nga xam ne yeggee nañu ko borom xam-xam yi ñu ne atum ren jii di 1443 Cheikh Tidiane mu ngi tombé atum yonent Yàlla Idris yonent Yàlla Idrissa nag ak yonent Yàlla Muhammad ñoo bokk at 1443 chiffre di mujj di 4 ak 3 boo ko booyee lu may jox 7 asamaan juróom-ñaar suuf juróom-ñaar moo tax atum ren mi juróom-ñaari asamaan yëpp dañu ubbeeku atum xéwal la xéwal dina am ku ci jógee ci bërëb dem ci bërëb tukki wuti da nga ñibbi see koom ku ci jéem tamit suñu borom mën na laa dimbale mu sotti at la it moo xam ne nawet dina am maanaam ndax suuf si tamit dafay ubbeeku dimbale gàncax gi meññet dina am kon ren ku bay di nga am nawet ci 1443 bi ñu ne at la it nag Cheikh Tidiane moo xam ne dafa tombé comme yonent Yàlla Idris am na métti benn feebar moo ciy gën a bëri mooy biir bu métti bi ren feebaru biir bu métti dana bëri lool ci at mi faatu it dina ci bëri waaye ñu ci bëri jigéen lay doon at la it nag moo xam ne kéemaan dina ci bëri lool borom daraja dina ci wàcc kumpa yu bëri
dina feeñ ndax dafa tomb yonent yàlla Idris te yonent yàlla Idris dafa dunul benn kumpa dafa ñaanoon borom bi ne ko damaa bëgg nga may ma dugg biir aljana xool ñu aljana neexee yàlla may ko loolu moo tax atam mi dafa tombeek juróom-ñaari asamaan du ubbeeku ak suuf waaye mënoon yàlla dama bëgg nga ma sonal benn métti métti dee damay dégg ñu ne dafa métti sukuraat damaa bëgg xam nu dee di saf yàlla wax malaaka moo ci ne ko jël Idrissa dee bu dee ne téeméeri degré la am na bu ko 99 degré yi defal ko benn degré bi rek mu xam caf ka dee malaaka moo ci def noonu jël Idrissa na bu ko 99 degré dee yi ma soo ko benn dee bi mu xam kémale ko ñu ne ko nu sukuraat mel waa ji dem àllaaxira nu mel mu ne mu ngi mel ni ngay dund ñu lay fees loolu moo tax ren mu am feebar muy atum biir buy métti ndax dee méttim sukuraat ci biir la nekk waaye Cheikh Tidiane at la it moo xam ne xéwal mën na cee bëri lool ay ñaan mën na cee nangu ndax bu ñu ne atum xéwal ne juróom-ñaar la tombi juróom-ñaari asamaan ak juróom-ñaari suuf day mandragal ne ku ci uti mun nga am ku ci tukki mën ngaa ñibbisi ak koom waaye ñaan yu bëri mënees na cee nangoo at mu am yaakaar la waaw. d'accord ndax at mi li nga ko waxee am na xéwal am na leneen tey sa digle ci at mi lan la. waaw daanaka sax du digle xanaa dénkaane ñu baaxee nit ñi li ñu wax li borom xam-xam yi wax ñu ne atum moo xam ne la saraxam mu ngi taxaw ci borom kër yi juróomi dërëm la. 25 francs. 25 francs. li tax. li dafa tombeek yonent yàlla Idris su fekkee tamit borom kër gu jigéen nga ñeenti dërëm ngay joxe sarax su fekkee nag amoo njaboot gone nga waaye da nga bëgg a def sarax bi ñaar dërëm ngay joxe su dee buur nga dangay joxe tissu bu weex bu ànd ak benn gàtt su dee nag borom xaalis nga tamit tissu bu weex moom ngay génnee sarax maa ngi ñaan nag na ko ñëpp def waaye rawatina jigéen ñi ndax at mi dafa bëri lool ay jigéen ñu ndaw ñuy génn àdduna. sëñ bi bàmmuwaatal ma sarax si. juróomi dërëm la. ci borom kër gu nekk ñeenti dërëm bu dee borom kër gu jigéen su dee xale boo xam ne amul jabar amul doom te bëgg a génnee sarax bi ñaar dërëm lay joxe bu dee buur nga tissu bu weex ngay joxe bu ànd ak gàtt bu weex bu dee borom xaalis nga tissu bu weex ngay joxe. mooy saraxu atum 1443 bii ñu dugg nii. gàtt bi mooy xar. mën na doon xar mën na doon bëy waaye nay gàtt rek mais na weex. kooku sarax baax na. waaw ku yeeyoo sarax. waaw. ñu ngi lay gërëm di la sant. maa ngi lay gërëm bu baax Cheikh Tidiane di nuyu ñëpp ñi ñu doon seetaan. jërëjëf mbokk yi yéen a ko déggandoo ci at mu bees mi ñu ngi leen di ndokkeel di leen ziar ak Cheikh Baba Casamance. mi ñu jox tey beneen ngëneel ak yeneen gis-gis yoo xamante ne ñu ngi ko war a def ci at mi nga xamante ne moo di 1443 gannaaw bi ñu amalee li nga xamante ne moo di tamxarit gi ba noppi des leen di ànd ak ñun jaa ngeen jëf ci teewlu bi.